asalaamaaleykum mbokku internet yu Walf TV am nañu mbégte daal di nag fas yéene janook yéen ci seen premier numéro bu live bi ñu dippee les dossiers de Pape Thioro Ndiaye comme ni ngeen ko xamee moom Pape Ndiaye kenn dootu ko présenté ci kër gi di Walf Fadjri ku ne xam na ko nag ci dossier yu tàng yi nga xam ne nii ci wàllum justice mën na koo càmbar lool waaye itam di ci indi lu gën a leer ci wàllum justice ak Sénégal na muy doxee donc loolee moo tax nag ñu daal di leen fas yéene jagleel bile live tey jii ñu def nag premier numéro bi moom Pape lay daal di dalal ci bile plateau macha allah mbégte la. waa Thioro maa ngi lay nuyu vraiment di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp ci live bi. di am mbégte rek di ànd ak ñoom saa su ne vendredi ci waxtu wi à travers dossiers yi nga xamante ne saa su nekk rek dañuy jël lenn ci ay dossiers judiciaires faram-fàcce ko. expliquer ko ngir nit ñi mën koo comprendre. di ñaan suñu borom teg ñu ci loxo ñu tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim mën koo yeggaleeg alhamdulilahi rabil alamin di leen wax ne daal dossier judiciaire bi bépp boo xamante ne dégg nañ ko ci yoon wala ci actualité bi rek fii lay leeree dinañ ko jël faram fàcce ko en des termes simples yoo xamante ne sénégalais bi nga xam ne peut-être jàngul droit wala du juriste dina ko mën a comprendre bu baax a baax. incha allah comme ni mu ko waxee une heure de temps yu tàng jëpp lay doon ci wàllum justice tous les vendredis 16h ba 17h tax na tey jii dañu daal di nag fas yéene laal ay dossiers yoo xam ne nii daanaka askan wi ñu ngi ciy xaar Pape Thioro Ndiaye bu baax a baax bokk na ci dossier wu ki nga xam ne moom moo di Kabirou Mbodj waaye itam di ngeen am li nga xam ne ni mooy les prisonniers politiques lépp lu ci war a leer tey di ngeen ci dégg Pape Thioro Ndiaye nemmeeku tuur bi ak Ousmane Sonko ku ne xam na ni wàllum justice da cee am bu baax a baax te dinañ leen ko gën a leeral dañuy daal di tàmbali rek Pape ci li nga xam ne ni tey ji moom mooy ci dossier wu Kabirou Mbodj bu ñu ko mënee wax ab sénégalais la bu nekk fële ca réewum France moom Kabirou Mbodj bu ñu ko dee wax aussi bokk na ci entreprise yoo xam ne nii daan na ko yor fii ci Sénégal mën na am yoo xam ne nii sax bu dul publicité mën nañu cee nemmeeku lu ci mel ni wareek yeneen ñu doon ko ci dégg waaye itam moom moomee di Kabirou Mbodj jamono ji ci guddi gu gët setagul ci la nekk fële ca réewum France ginnaaw ba ñu ko fay jiiñ li nga xam ne ni moom moo di dafa sàkku ay jigéen ci ab benn ngoon ba tax na dañ lay laaj Pape ndax li ñu koy accuser ci wàllu damay njëkk a leeral d'abord ni man duma avocat Kabirou Mbodj duma aussi chargé de communication Kabirou Mbodj mais li ma bëgg a wax ci njëlbeen mooy sénégalais nañu teey ci mbir mi li tax ma ni nañ ci teey mooy d'abord accusation yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam ensuite justice française bi nga xamante ne ni muy doxee xam nañ ko te dinaa ko expliquer léegi troisième mbir bi nga xamante ne tax na ma ne nañ ci tey mooy bu ñu doon xool ci wàllum statistique France ni ñuy traiter les dossiers de viol da ngay gis ne képp koo xamante ne tëb nañu jiñ ko viol rek dañ cee war a tey li tax ñu war cee njëkk a tey nag mooy li nga xamante ne moom moo génn ci accusation yi parce que pour ñi nga xamante ne jotaguñu xibaar bi Kabirou Mbodj dañ koy jiiñ lu jëm ci wàllum viol yoo xamante ne def na ko ci ñeenti jigéen ba ci bi ci mujj sax dafa porté ci ñetti jigéen yoo xamante ne dañu ne ci benn guddi lañ ko defandoo donc loolu mooy njëkk a tey xel naka so comment se fait-il que Thioro benn nit mu mën a violer ñetti jigéen ci benn jour ba pare ci benn guddi donc loolu aussi vraiment nekk na loo xamante ne lu tey xel la parce que dañ ne woon dañu nekkoon ci benn ndaje boo xamante ne bëri woon nañ fa après ndaje bi amee ñu daal di retrouver dans d'autres endroits ci la am li nga xamante ne moom mooy viol séparé yi en tout cas bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom moo génn gum ci information yi donc mbir la boo xamante ne bu jara tey la d'abord parce que ni ñu présenté accusation bi neexut a comprendre ci benn guddi nga viol ndoo ci ñetti jigéen jar na tey beneen mbir bi tamit mooy gis nga réew bu mel ni France à chaque fois bu ñuy jiiñee viol koo xamante ne du doomu réew waaw dañ cee war a def attention bu baax a baax a baax parce que gis nañu dans le passé ñeneen ñi nga xamante ne jiiñoon nañ leen lu mel noonu ni mu mujjee ak ni nga xamante ne également noonu lañ ko traité donc ñu bañ ci deman ak xët tey ci bu baax a baax xool mbir mi naka lay mujjee parce que boo xoolee gis nga France comme Sénégal fii rek parfois niñ fi nemmee ko ay viol yaa ma neex yaakaar naa gis nañ fi ay dossiers yu bëri yoo xamante ne yu ni mel France dafa nekk réew moo xam ni boo doon xool plainte yi ñuy jot yëpp ci cas de viol li ñu ciy traité matul sax 1% maanaam li nga xamante ne bu jigéen porté plainte góor ñu dem ci justice bi condamné leen lañ fay condamné ay ni matul sax 1% 0,6% condamnation ci wàllum viol mooy am parce que justice française dafa seetlu ne à chaque fois cas de viol yi ñëw yëpp tribunal dañuy seetlu bu ñu ko gëstoo ba ci biir du viol
dëggantaan. kon daal su ma la déggee njuuj njaaj ci wàllum viol naam violewul am na ci France comme ni mu amee ci Sénégal. effectivement loolu lu am France la parce que maa ngi lay wax léegi ne 0,6% condamnation pour viol mooy am France donc mutu sax même pas 1%. parce que justice bu demee ba ci biir day constater ni soit viol bi amul soit agression sexuelle la wala ay attouchement wala yeneen ak yeneen donc loolu moo tax sénégalais yi war ci tey bu baax damay joxe benn exemple dafa am une française benn femme française bu jigéen boo xamante ni daf ma saisir. ne dafa am benn sénégalais bu ñëw foofu bu ko porter plainte. mu ne way daf ci bëggoon wax parce que porté na plainte France mu jël fenn ñëw na Sénégal porté plainte mu jël fenn et cetera et cetera. bi ma ñëwee ma laaj ko mu jox ma sa version des faits. ma woo ki mu joteel mu jox ma sa version des faits ma contacte des sources au niveau de la justice française. mais déglul bu baax ndaw ci lu mu sukkandiku ba ne dañ ko violé. ndaw si nee na elle était en relation amoureuse ak sénégalais bi muy jéem ne dañ ko violé. mu ne viol bi mi ngi am diggante juin ba mois de décembre. at mi ñu génn 2021. léegi imagine weeru juin ba weeru décembre. waaw ci la viol bi am. sama première question bi ma ko posé ndaw si mooy. ndax da nga nekkoon en relation amoureuse ak sénégalais bi ngay jiiñ ne daf la violé mu ne ma waaw. ma ne ko dans quelles circonstances la amee ak ban kii mu ne ma sur une période de juin à décembre. ma ne ko mais attends juin ba décembre naka la ci mën a violé ñu violé la tout le mois de juin. juillet tu reviens août tu nga revenir septembre octobre novembre ba décembre. mu ne ma en réalité dañ nekkoon en relation amoureuse mu gëmloo ma ne dina ma takk léegi mais jotumaa takk te ci biir gëmloo bi ma doon gëmloo daf ma doon takk noonu dañ doon am ay relations sexuelles. moom yooyu la tuddee viol. moom loolu la tuddee viol. léegi est-ce que mu porte plainte. justice française classé toutes ses plaintes dossiers yëpp dañ ko classé sans suite. dossiers yëpp dañ ko classé sans suite. léegi xam nga kii. munul am dëgg foofu loolu c'est un cas avéré buy wane ni. boo gëstoo cas bi di nga comprendre lan moo tax en France 0,6% condamnation rek mooy am en matière de viol. beneen élément bu am ci dossier bi man bi ma contacté samay sources au niveau de la justice française dañ ma xamal ne ndaw si far bu mu bàyyanteel jiñ na viol. waa ji mooy 4e personne boo xam ne bàyyante naag moom jiñ ko viol. en fait moom ndaw si yàlla da ko nattoo noir moom dafa am visu noir moom nit ku ñuul. waaw parce que njëkkoon na am jëkkëru sénégalais mu divorcé ak moom. mu amaat 2e copain sénégalais mu séparé wu ak moom. am 3e copain sénégalais séparé wu ak moom. ak kii nga xamante ne mooy étudiant bi muy jiiñ daf ko violé mooy 4e sénégalais bi nga xamante ne am naa moom ab relation. tàmm na ko mais donc bu ñu demee ba ci biir ñu waa ji takk ko parce que bu fekkente ne góor yi jigéen da ngeen nekk en couple. ngeen di am relation sexuelle ku góor ki takku la ça ne veut pas dire que rapport yooyu ngeen doon def yëpp c'est du viol quand même. parce que d'abord c'était des rapports consentis te man ndaw si posé naa ko question boobu noonu est-ce que rapport sexuel yi ngeen doon am bien que daf la gëm la woon ni daf lay takk est-ce que yow yaa ci consentiroon wala daf la doon forcer mu ne ma non maa ko nangu woon maa ko accepté. ma ne ko mais dès l'instant que consentement taxaw rek viol day daal. donc voilà autant de preuves yoo xamante ne autant d'éléments d'appréciation yoo xamante ne daf lay wan ni justice française saa yu njëkkatee dossier de viol. dañ ci war a teey bu baax a baax parce que bu ñu demee ba ci biir mais le fait que xam nga ñoom dëkk yu mel ni France. viol ñu koy jiiñ koo xam ni c'est un étranger yooyu duñ ko caaxaanee. donc bu fekkante ne ce sont des faits avérés dañuy dal ci kaw. donc lii benn exemple la parmi tant d'autres pour wan la ni France képp koo xamante ne étranger bu ñu jiiñ viol la. loolu nañ ci tey bu baax a baax gis nga li ma la wax ci kaaw ndaw si nga xamante ni moom far bu mu bàyyanteel jiiñ la viol. waa ji dégg leen da lay takk. pendant 6 mois yi ngeen nekkoon yëpp ngeen di am relation sexuelle parce que takku la rek ngeen dafa la viol donc loolu dafa nekk loo xam ne lu jot a tey la et puis le fait que aussi far ba mu bàyyanteel far bu ko bàyyi rek bu la takku rek mu jiñ la viol rek loolu beneen élément d'appréciation la moom daal moom xaw ma ndaw soosu lan mooy problème am mais vie su nit ku ñuul moom da koo am moom xaw ma nag lan mooy problème bi foofu xam nga ñun nag nit ku ñuul nag moom macha allah la yàlla xam daal jigéenu tubaab bi moom noir yi rek la ñuy wër waaw dañ leen di rechercher donc ñu ñëw ba tey ci kaaw Kabirou Mbodj est-ce que mën nañoo xam situation actuellement foofu ci France waaw donc ndax dañ ko teg loxo teguñu ko loxo déedéet kenn jàpp ko kenn tegu ko loxo inculpation suivie de contrôle judiciaire moo am ci dossier bi lañ ci wax donc contrôle judiciaire nag boo ko déggee mooy nit ki teg nañu ci kawam tuuma mais jàppuñu ko léegi nag 2 cas mooy am bu fekkente ni un sénégalais boo xamante ni yow doo français nga nekk France ñu la fay topp bu dee yow yaa ngi sur le territoire français su boobaa bu ñu la dóoree contrôle judiciaire dootoo mën a génn réew mi dañuy confisquer sa passeport tous les 15 jours wala chaque mois nga dem signer en fonction périodicité bi nga xam ne juge bi dina ko fixer bu dee nekkoo sur le territoire français yaa ngi sa pays dëkk bi nga xam ne foofu nga dëkk am na possibilité bu dee coopération judiciaire dox na ci diggante France ak dëkk boobu noonu ñu déglu la foofu noonu ci justice dëkk ba nga nekk envoyé leen dossier comme ce qui s'est passé exactement avec le cas Pape Massata Diack
parce que moom fii lañ ko dégloo sûreté urbaine déglu ko après juge d'instruction bi jël collaborer ak France à travers commission rogatoire yi nga xamante ne moom moo ci am mais de toute façon dossier bi mi ngi wéyandil ba lu ci kanam rek dinañ ci gën a xam yeneen information mais daal nañ ci tey bu baax a baax ci accusation yi nga xam ne en France viol moom foo ko déggee France rek dëggal bal bi nga tey ci te xam ne buñ ci demee ba ci biir yuuxu dina jub fuñ ko foogee. Dernière question ci sujet boobu li ñuy ruumandaat naan justice sénégalaise bi dañu ñaan pour justice française bi indi ko fii pour Sénégal ñu topp ko fii. est-ce que loolu. waaw non loolu mënul nekk bu fekkente ni nit ki dañ ko condamné woon ba pare tëj ko foofu noonu muy tëdd penam. Sénégal mën na ñaan France ñu indi ko Sénégal mu tëdd penam. mais bu fekkente ne loolu amagul. Sénégal mënu ko àtte. parce que mbir yi xeweewul Sénégal kenn mënu ko àttee fii li mën a nekk kañ mooy bu dee waa ji dafa nekk fii bañ a dem foofu justice su Sénégal déglu ko ñu envoyé dossier yi foofu. mais mbir moo xam ne xewewul fii mënuñ ko fay fàtte yaa ngi fàttali ko ci dossier bateau la Joola victime yi ba ñu porté plainte Sénégal xam dañu ko classé plainte yi sans suite mais ba ñu demee au niveau de la France ci lan la sukkandiku ba ni mënu ko atte dafa ni mbir mu xewewul France amul possibilité atte ci dit donc pour Sénégal atte ko loolu moom mënul nekk parce que fay xewewul Sénégal d'accord donc loolu tamit beneen mbir la boo xam ne bu jara bàyyi xel la quoi muy sujet boo xam ne nii macha allah Pape comme ni ñu koy waxee leer na nañu donc dañuy jàll ci ñaareelu sujet bi mu nekk nag loo xam ne ni ñor na bu baax a baax internet yi ñuy seetaan ndax lu foo xool rek ci fi nga xam ne ni moom moo di ci mbedd yeeg yeneen yu ni mel waaye itam ci biir internet bi ñun ñu ngi koy demander à ce que lan moo di prisonnier politique waaye itam Sénégal gis nañu que à chaque fois que Pape Ndiaye def na ay sorties ci lu ni mel dina évoquer wàllum prisonnier politique lan mooy exactement prisonnier politique waaw xam nga détenu politique d'abord dañuy jël ci définition bi bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne dañ laa tëj kaso te jàpp bi ñu la jàpp ab politique laxasu ci loolu mooy prisonnier politique mboolem ñi nga xamante ne bëri na ay tournant am na ñu koy tuddee prisonnier politique wala détenu politique wala prisonnier d'opinion mais en tout cas mooy nit koo xam ne dañ laa tëj kaso te liñ la tëjee kaso wàllum politique daf cee rax am na nag Sénégal am na ñoo xam ne nekk nañu prison tëj bi ñu leen tëj jaaduwul dañ leen a tooñ jaay leen doole mais du ci cadre politique dans ce cas on parle de détention arbitraire ñooñu dañu nekk ci régime de détention arbitraire mais détenu politique daal mooy koo xamante ne mën na bañ a nekk politicien aussi ça ne veut pas dire que il faut nga nekk politicien pour que ñu mën la considérer comme prisonnier politique non képp koo xamante ne ci sax da ngaa joxe sa xalaat wax sa xalaat ñu jàppale ci wala nga exercer loo xamante ne sa droit la yoon moo la ko may te jàpp bi ñu la jàpp leen lu dul politique moo ko laal rek loolu day dugg donc ci cadre li nga xamante moom mooy prisonnier politique te Sénégal nag seen lim dafa commencé takk bu baax a baax ci kaso yi ci lim boobu la ñuy ñëw actuellement ci kaso yi ñaata la ñu mën a jàpp ne ci xayma nii lañ toll ci nombre bi ci wàllum prisonnier politique waaw boo doon xayma daanaka fanweeri tegal na de waaw parce que bëri nañ trop mën na leen sax diviser en 7 groupes groupe bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee force spéciale nga xamante ne moom mooy 14 personnes yi nga xamante ne am na ci sax ku jigéen moom mooy Amy Dia ñu gën ko xam ci Badiane Nadine Mankabou bi nga xamante ni décédé na sax ci la bokk Pape Mamadou Seck également bi nga xamante ni évadé woon na fële jamono yële weesu moom tamit également ci liste bi la bokk am na ci nag ñoo xamante ni nekkuñu fi bitim réew lañ nekk mais dañ leen lancé mandat d'arrêt pour teg leen loxo mais man li ma la mën a waxal mooy Coro ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee prisonnier politique liste bi nga xamante ne recensement bi nga xamante ne ñun def nañ ko amul kenn koo xamante ne nii liñ la toppee ay fait avéré la yu dëggantaan maanaam liñ leen toppee ñoom ay caaxaan lañ amul dara lu ci établir en commençant par premier groupe bi njëkk bi ñu nekk mooy force spéciale parce que ci cadre manifestation politique lañ leen arrêté ñu ëpp ci ñoom le 17 juin lañ leen arrêté mais jëlal kaaw ku mel ni Madické Diop xam nga lu tax ñu jàpp ko xam nga ñu ko jàpp juin 2022 waaw décembre 2021 moom jaaykatu feu d'artifice la mooy pétard yi xale yi di taal 31 décembre ak yooyu noonu léegi ka mu jaayoon pétard kooku xamul turam xamul ni tur kii Madické lu tudd léegi bi mu koy enregistré ci téléphone mu bind pétard noonu la ko enregistré mi ngi mel ni nga am sa livreur xamul turam nga bind livreur wala dégg nga maam vendeur de tissu nga bind vendeur de tissu noonu parce que xamul turam tout simplement sur cette base la ñu jàppee Madické Diop muy benn deuxièmement le fait que loolu mi ngi am décembre 2021 ñu arrêté ko juin 2022 donc 6 mois après lañ koy soog a jàpp dem di ko soog a tegi loxo donc loolu vraiment beneen mbir bu doy waar mënoon nañ ko jël noonu les membres de la force spéciale mënoon nañ leen jël benn par benn kenn ku ci nekk ñuy won la ni vraiment liñ la jàppee ni dafa nekk ay mbir yu doy waar yoo xamante ni yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogeewu nga jël kaaw Amy Dia
ce n'est pas la première fois ñuy arrêté jigéen Sénégal di ko jiñ wàllum terrorisme. ci groupe ñoom Imam Ndaw yéen a ngi fàttaliku bu baax am na ñetti jigéen yoo xamante ne jàppoon nañ leen si leen jiñ wàllum terrorisme. ñoom Kombagna ak et cetera mais fan la mujjee ñoom ñett ñëpp dañ leen a seetal. donc côté boobu aussi il faut que nit ñi def ci attention parce que aussi. ñële na le bu dee ci groupe Imam Ndaw jigéen ñooyu lan lañ leen doon reproché wuy xamoon ngeen ni seen borom kër yi ci activité nangam la ngeen lañ nekkoon mais ngeen noppi ci ma di la xamal ni yow Thioro sa borom kër nekk le plus grand trafiquant de drogue du Sénégal la loi ne te fait pas obligation nga dem dénoncer ko ça c'est textuel c'est la loi qui le dit je n'invente rien du tout loi moo ko wax d'accord bu fekkente ne bu doon keneen nag ci suma déggee bañ leen jàppee durant ñoom ku ma ñëw bi ñu leen jàppee yëpp jàpp ñu leen woon ci lu texte yi wax moo tax dañ leen acquitté c'est-à-dire que dama ne yoon mënul jàpp nit ne jigéen yow sa jëkkër xamoon nga ni day def lii te waroon nga ko boole te boole woo ko non loi defal obligation jigéen ma dénoncer sa jëkkëram amul fenn parce que bu ñu nee xam nga c'est certes la non dénonciation d'un délit est un délit la non dénonciation d'un crime est un crime maanaam nga xam ni lii yoon da koy tere lii xam nga xam ci dara te dénoncé woo ko wala nit ki def lu yoon tere nga ñëw fat ko mën nañ jàppee complice ak yu ni mel. waaw mais bu dee diggante jabar ak jëkkëram loi bi dafa la obligation nga dénoncer bu la neexee sa jëkkër na doon le plus grand criminel du monde na doon reykatu nit bi gën a mag Sénégal boo ko dénoncé wul yow jabaram loi du la ci topp loolu c'est textuel laa la wax. d'accord ku ko wéddi rek ma génne la article loi bi tegal la ci. donc moo tax côté boobu noonu ba ak beneen pratique boo xam ne dafa xew Sénégal Thioro. mooy nit day def dara gisuñu ko ñu dem jàpp jabaram wala ñu dem jàpp frère am wala ñu dem jàpp yaayam loolu violation loi la amul benn loi bu ko may Sénégal. te gis nañ ko dans beaucoup de cas. yéen a ngi fàttaliku Bara Gaye dik jàppoon na ko fi. bëggoon doon na ko fi war gisu ko mu dem jàpp jabaram. ak yeneen cas yu bëri yoo xam ne daf koy fa am j'aime bien citer l'exemple benn maire boo xam ne Saint-Louis la woon maire bi doom ji dafa rey nit. gars yi gisuñu doom ji ñu dem jàpp yaay ji jàpp ne bu ñu jàppee yaay ji rek doom ji dina feeñ mais doom ji feeñul maire bi noonu nañ ko téye ci kaso bi 10 ans. mu def fa 10 ans. oui c'est le juge Adjuma Seye yaakaar naa ne waa justice xam nañ ko bu baax xam na bu baax dossier bi parce que cour d'assises boobu noonu moom moo présidé woon mbir mi. te loi bi nu ko fenn. c'est-à-dire que dafa ñun neewuñu kenn bu ñu topp kenn justice bu mu def liggéey mais bu ñu topp nit aussi vraiment nañ ko def ci anam yoo xam ne anam yu leer la léegi nag lii ma wax nii commissaire de police yi ak enquêteurs yi ak officier de police judiciaire yi ñoo la gën a xam li may wax nii am na ci yenn pratique yoo xamante ni loi mayu leen ko képp ku la ne loi bu la ne jëkkër bu ñuy wër gisuñu ko loi may na ñu dem jàpp jabar ji tëj kaso na la génneel ne la ban loi moo ko may donc ay mbir la yoo xamante ni vraiment dañ ciy war a téye bu baax a baax ak aussi le fait que ñu jàppale ne la way taqalal diw ñu mën laa setal mais technique d'enquête la dañ koy appliquer Sénégal alors que loolu c'est illégal dossier Karim Wade amoon na ci am na ci ñoo xam ne dañu ñun Karim Wade enquêteur dañu lu leer la ñu wax ñun Karim Wade moo ñu intéressé chargé ko tegal tuuma yëpp ci kawam ñu setal am na fi mais loolu vraiment dafa nekk ay mbir yoo xam donc daal tout ça pour vous dire que gis nga force spéciale bi sax maa ngi dégg suñu naataango Babacar Touré sax tuddee ko force spéciale tout ça pour vous dire que vraiment tuuma yi ñu leen di teg ci kawam yëpp daanaka dara amu ci bala ñuy xuus ci ñi nga xam ne ni te ñoom ñooy détenu politique yooyu dañuy des ci force spéciale bi ak ni ñu leen di waxee Pape bu fekkee justice rek def na ci liggéeyam enquête bi jaar ni mu war a jaar est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñu ngi leen di tuddee les forces spéciales maanaam xanaa war nañoo am koo xam ne nii moom moo jaar armée pour mën a xam exactement nan la ñuy attaquer daaneel est-ce que ñoom ci seen bopp mën nañ leen jàppee force spéciale yi nga xam ne mën nañoo daaneel sax chef de quartier bay daaneel nguur bu ñu jàppee ni François Mancabou mi ci faatu tey ji ñu koy jaal ay mbokkam ba tey moom rek moom la ñu gisoon ne moom moo jaaroon armée mais ñi ci des ñëpp ay commerçant ay daanaka ay chômeur te François Mancabou bu fekkente ne yow garde corps ministre nga boo yoru fetal ku yor fetal donc vraiment gis nga bu ñu appliquer la rigueur des principes amul kenn koo xamante ni ci ñoom koo xam ne ku ñu waroon mën a teg loxo la te dinañ ci ñëw sax ci ñi ñu teg loxo am na ci koo xam ne dafa jékki-jékki rek recevoir benn compte virement 50 millions ci compte bancaire am xamul fu mu jógee ci compte boo xamante ni depuis plusieurs mois compte bi c'était inactif ñu jékki-jékki rek dugal ci benn virement 50 millions ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ne ko wàllum terrorisme xam nga fu xaalis bi jógee ak yooyu noonu déclaration de soupçon parce que dafa am montant yoo xam ne virement bu ñu waree ñëw sa compte da nga ko war a justifier su loolu rek banque bi day dóor déclaration de soupçon CENTIF mën laa topp muy cellule nationale de traitement des informations financières donc vraiment anam yi nga xamante ne noonu la ñuy jàppee nit ñi ak ni ñuy defee enquête Sénégal man daf ma jaaxal trop parce que dama ciy gis méthode yoo xam ni dama naan non lii fan la ñu sukkandiku pour defee lii Thioro ñaata dossier ñoo ñëw tribunal ñu annulé dossier bi ñaata nit ngay dégg ñoo xam ne ay arrestation yu spectaculaire
ñëpp yuuxu ko coow ñëpp di ko coow guddeeg bëccëg bu ñuy ñëw tribunal xotti dossier bi wala ñu setal nit ki wala ñu bàyyi nit ki. dem si yàlla Thione Seck sama xel dem na ci moom. am na ñu ko tuumaalul. mbir mi fan la mujjee. fenn. Imam Ndaw. yal na yàlla dolli leeram fa mu ne. am na ñu ko jiiñul mbir mi fan la mujjee. Ngaaka Blindé faux billet ak ba mu ñëwee fan la mbir da ngay gis loo xamante ni day am ngandim tole mais bu ñu ñëwee rek vraiment da ngay gis ni ko xam ne noonu la tribunal di doxalee mbir mi donc vraiment li jaadu mooy tous les prisonniers politiques du Sénégal ñu libéré leen te takk deri aussi bu ñuy jàpp nit ñu xam anam yi ñu koy defee parce que lu jëm ci jàpp nit coro loi bi li mu wax dafa leer. nit ki même bu defee crime bi gën a ngonde ci mbond bi bu dee ni nga ko war a jàppee respecté woo loi règle yi. bu ñëwee tribunal dañ koy libéré. looloo tax parfois ñu libéré sàcc wala rek nit ñu ñëw naan waa kii lan moo tax waa tribunal libéré ko looloo tax. loi bi moo ko wax. bu dee par exemple heure yi takk der war a duggee si këru nit loi daf ko wax. 21h ba 5h du matin amul takk der bu am droit dugg kër nitu jàmbur ak loolu tax a jóg. boo ko defee violation loi la loi bi dafa ni PV bu ñëwee tribunal dañuy annuler PV bi libéré nit ki. est-ce que gars yi ñu ngi koy respecté. 21h ba 5h du matin amul takk der bu am droit dugg kër jàmbur ak yeneen règles yoo xamante ne nit dañ ko war respecté. nit ki amoo droit tëb rek dem ni da nga koy jëli. boo ko soxlaa da nga koy yónnee convocation. convocation c'est une simple invitation. mais Sénégal lan lañ fi gis convocation verbale. yëkkati téléphone rek oui man la kii ndàngam wuy si ma. alors que loolu loi digle ko fen man de Pape Ndiaye amul ku may convoqué verbalement ba ma wuy ji la. ku ma convoqué verbal yëkkati téléphone man la inspecteur diw man la commissaire diw téléphone gi ñëwee ma mun a wax ba mu wuyu ji la. convocation dañ koy bind. bu ñuy bind par SMS na. amul benn loi bu may takk der muy convoqué nit téléphone convocation verbale amul. donc lii yëpp ay jalgati la yoo xamante ne. procureur de la république bi nga xamante moom mooy le patron de la police judiciaire. moom vraiment moo war a recadrer gars yi te gars yi xam ni gars yi dañuy def ay abus surtout nag les ñi nga xam ne dañuy civilu. abus yi ngay gis yëpp ci ramas yi. dérive yi ciy am yëpp. torture yi ci am ba ñuy rey nit ñëpp ñi nga xam ne dañuy nekk en civil ñooy def yooyu noonu donc loolu da ciy baax a baax ñu respecté àq ak yelleefu doomu aadama. maintenant te loolu dafa concerné rek groupe force spéciale yi bu weesoo groupe force spéciale yi am na yeneen yoo xamante ni ñu bëri ñu catégorie yoo xam ne mën nañ leen considérer comme ay prisonniers politiques fii ci Sénégal. ci loolu laa bëgg ñu xuus pas parce que yow bu ñu dee xool ci wàllum justice ci détenus politiques yi ngay wax kan nga ci gën a ban dossier nga ci gën a ciblé que lii moom xëy na bu ñu dee xool ci wàllum justice xëy na ñoom bu ñu ko toppee duñ ci fekk dara ci boobu le dossier. mais presque dossier yëpp benn boo ci topp ba mu sës doo ci gis dara mais bi ma ci gën a doy waar mooy Boffa Bayotte. Boffa Bayotte mooy dossier bi ñu téye ñoom René Capitaine Bassène ak Omar Ampoy Bodian ak César Atoute Badiate bi ñu ci lancé mandat d'arrêt. Boffa Bayotte mooy tuerie bi amoon fële forêt les Bayotte bu Casamance. fële août 2018 fële ca atum 2018. ñu jàpp ci René Capitaine Bassène ñu bëri lañ jàppoon mais au final bi procès bi génnee René Capitaine Bassène ak Ampoy la ñu condamné. ne leen ñoo def 14 tueries mais xam nga lan moo doy waar ci mbir mi coro. ñi ñu doon jàppoon pour leen rey leen du ñëpp lañ jotoon rey am na ay rescapé am na ñoo xam ne dañoo rëcc daw. d'accord ñooñu bu ñu ñëwee tribunal dañu leen juge ñii ngeen jàpp indi leen du ñii ñoo doon reyaate. ñooñu ñooy rescapé yi ñu rëcc. waaw léegi yow ñii ñooy rescapé yi ñii ñoo rëcc ñii ñoo gis ñi doon rey seen naataango yi ñu ne ñii ngeen jàpp indi leen du ñii mais malgré tout ça tribunal condamné na leen loolu naka nga mën a comprendre muy benn élément. deuxième élément. dossier Boffa Bayotte yaakaar naa ne mënuñ ci wax sax lu raw li ci Babacar Touré wax mais dañuy gën a expliquer Sénégalais pour ñu comprendre rek. naka nga mën a comprendre enquête boo xamante ni fa ñu rey nit ki lieu du crime bi ñëwuñu foofu noonu nit ki nga xamante ni moo jël koor yi génne ko ci àll bi dem yu teg ko ci kaw tali bi nit kooku noonu woowuñ ko déglu ko ak yeneen mbir yu doy waar Sénégal man dama xamul fan la yoon sukkandiku ba tëj ñi alors que rescapé yi nee nañu du ñii ñoo rey. dafa mel ni viol suivi de grossesse ci. est-ce que xam nga ne coro ñi ngi tëj ay nit viol suivi de grossesse te amul test ADN. waaw léegi nit nga koy jénne yaa violé kii ba mu jëlee ci ëmb. nga tëj ko kaso 10 ans wala 15 ans. alors que amul test ADN buy wane ni waa ji moo jur kii. loolu kon ñaata innocent la ñuy tëj. ci kaso yi. parmi tant d'autres ak yeneen yu bëri yoo xamante ne franchement da ngay interroger da nga naan ñun suñu yoon bi nan lay doxee. donc moo tax man les condamnés de Boffa Bayotte man dama leen considérer comme ay prisonniers politiques parce que déjà xoolal état ni mu comment nga ne dañ leen war a considérer comme des prisonniers politiques lan la ñuy jariñ ci waay politique bi ba tax tey jii justice mën cee soobu ànd ak waay politique yi mën leen a teg voilà ci ñuy condamné César Atoute Badiate ci la bokk ñu ne chef rebelle la moom ci ñi ñu commande ci chef commanditaire ñu tëj leen ba pare ñu tëj ko kaso moom ci ñi ñu tëj jàppuñu ko mais kon atte nañ ko ci ginnaaw bi ñu atte ñoom René Capitaine boole nañ ko ci ñi ñu atte ba lancé ko mandat d'arrêt fi ñu ko gis jàpp ko waaw ci ginnaaw loolu état du Sénégal ni mu gisee ak moom négocier ak moom signé ak moom ay accord de paix pour jàmm am Casamance léegi xoolal foofu état ni mu gàccalee justice
te justice bu Ziguinchor bi affaire boobu da leen métti le fait que état du Sénégal dem signer accord ak koo xam ne dañ ko condamné ba tëj ko menacé ko mandat justice loolu da leen métti parce que gàcce lañ leen état bi teg fi ñu toll nii ñemetuñ jàpp kooku parce que état signé naa moom accord de paix donc dootuñ ko fi jàpp beneen coow di fi jugaat donc loolu am na beneen mbir bi tamit mooy René Capitaine Bassène c'est pour des raisons politiques moo tax ñu jàpp ko peut-être que temps bi moo dul may ñu détaillé ko fii mais liñ ko jàppee yëpp dafa c'est clair ba pare moom c'était un agent de l'état ci état la doon liggéeyee taxawaay yi mu doon am ci conflit Casamance bi xam nañ ko am na ci benn semga un haut gradé de l'armée sénégalaise kooku il était prêt à venir témoigner pour que ne René Capitaine li ñu koy toppee dara amu ci mais justice nangu luñ ko c'est un haut gradé de l'armée c'est un semga c'est un chef d'état-major général des armées il était prêt à venir témoigner parce que kooku da doon collaborer ak René Capitaine Bassène mais justice mayu ñu ko donc ñoom ñëpp ay innocent rek lañ jàpp tëj ci kaso bi Sénégal moom ay innocent rek la ñuy jàpp tëj ci kaso bi gis nga 7 groupes yi ma la wax mën nañ ko toppee ni groupe par groupe benn boo ci jël da ngay gis ne tuuma yi ñu leen di toppee vraiment ce ne sont pas des faits avérés donc wax nañu groupe ñi nga xamante ñoom ñooy force spéciale wax naa groupe mooy affaire Boffa Bayotte mais affaire détournement uni ñoom Ousmane Diagne ci la bokk Ousmane Diagne Papito Kara ak troisième personne bi ñu ci arrêté moom mooy Aloyse Faye donc ñoom ñëpp aussi gis nga li ci am il faut ñu ñëw ci d'abord amul plainte buy wane nii boo xam ni journaux yi ñuy wax dañ leen détourné amul plainte ñooñu porté woon plainte ensuite ña porté plainte waxloo journal bi lu arrangé wul état ñooñu la ñu arrêté mais ñi détourné yeneen journaux waxloo journal bi leneen loo xamante ne waxu ko waaw ñooñu kenn tegu leen loxo am na fi ñaari journaux yoo xamante ne détourné nañ seen une bien sûr waxloo leen des faits très graves kenn ki dafa wane Ousmane Sonko dans une posture indécente mu mënoon jur lu ne nag wallaay ña ko def jàppuñu leen donc finalement da ngay enquête jógu ca sax ba pare tëj nañu ñoom Ousmane Diagne Papito Kara terewul détournement uni mi ngi continuer di am ba léegi donc ça veut dire que du woon ñoom Ousmane Diagne jàppee wuñ ko dossier bi amul preuve bu leer nañu bu ñu teg ci table buy wane ni moom moo doon détourner uni amu ci te malgré tout mi ngi ci kaso bi donc finalement lan lañ koy jiñ raison politique parce que sonaloon na nguur gi mafia kàcc position bi ñu am sonal nañu nguur gi. ñu doon influencer les internautes yi koy. seetaan léegi mais réew mi léegi lan lañ bëgg ñëpp dem ànd ak président de la république. ce n'est pas possible. ñëpp mënuñu ànd ak Macky Sall. il faut que mu am opposition buy opposé wu. il faut que activistes yi muy am di dénoncer scandale yi am ci régime bi lépp lu jaarul yoon ñu koy dénoncer. ce n'est pas possible ñëpp mënuñu ànd ak président. loolu baaxul sax ci démocratie. wallaay lii taaral démocratie moom mooy am opposition buy opposé wu. activiste yoo xamante ne dérive bu fi am ñu dénoncé ko. et cetera mais fii boo ko fi defee ñu gasal la kàmb tëj la ci kaso bi. ba pare nag seetlu dafa am délit yoo xamante ne moom Sénégal dañ ko jël rek def ko délit politique. offense au chef de l' état kuñ ko jiiñ prisonnier politique nga Sénégal. atteinte à la sûreté de l' état kuñ ko jiiñ prisonnier politique nga. diffusion de fausses nouvelles kuñ ko jiiñ prisonnier politique nga. ak yeneen appel à l'insurrection ak yeneen c'est-à-dire que ay infraction la délit la yoo xam ni finalement dañ ko jël transformé ko def ko ay délit politique képp ku ñu bëgg faagaagal sur le plan politique rek dañuy utiliser délit yooyu noonu pour mën laa teg loxo ba pare bon def ci contenu bu leen neex. mais bu ñuy wax ci wàllum détenu politique yi nii Pape est-ce que mënul gën a soofantal sunu justice. est-ce que du tax sénégalais yi ak bët bi ñu waroon xoolee sunu justice bi ñu bañ a am bët boobu parce que buñ dee xool ci kaawu ñoom Boffa Bayotte bi ñuy xool tam ci force spéciale yi. ñuy xool ci kaawu ñoom Ousmane Diagne ak ñeneen est-ce que du tax sénégalais am beneen regard bu ñu am ci justice bi te loolu tam est-ce que du gën a wàcc sunu justice bi ak dayo bi ñu waroon am ci réew. waaw xam nga. laaj bu am solo la. bu fekkente ne justice bi day doxee noonu muy am ay détenus politique ban image ban perception la Sénégalais di am ci justice surtout ça. bu ma xool gis nga le régime de Macky Sall su ma la ko doon tënkal. en tout cas dans le secteur de la justice 2012 ba 2022 bii su ma la ko doon tënkal bilan wu justice su Macky Sall xam nga lan la. dama la naan le régime de Macky Sall bat tous les records en termes d'arrestation et d'emprisonnement. maanaam boo doon xool bilan wu Macky Sall ci justice xam nga lan la. waaw tëj kaso. point amul leneen boo doon utiliser benn mot pour qualifier le bilan de Macky Sall dans le secteur de la justice mooy tëj kaso. kon li ñuy wax naan moom la yor di ko xeexee mën nañ ko. mais bras armé la justice xeexukaay lañ ko def. pour nasaxal ay adversaires politiques. ma ne le régime bi ñoo battre tous les records en termes d' arrestation et d' emprisonnement li ñu fi tëj nit ci ay te tëj kaso yi du rek opposants yi des politiciens yi ñam nañ kaso. 2000 activistes yi moom.
li ñu leen tëj kaso ci nguur gi amul fenn. donc politiciens activistes journalistes amul kenn ko échappé. ñoo battre record bi laa la Macky Sall li ñu fi tëj ci ay politiciens. amul benn président bu ko def amul benn régime bu ko def. wallaay mu doy waar. il a fait plus que Senghor il a fait plus que Abdou Diouf il a fait plus que Abdoulaye Wade day tëjaat ma ne la bilan wu Macky Sall dans le secteur de la justice mooy tëj kaso point. moo battre tous les records en termes d'emprisonnement et d'arrestation. te loolu dina jafe weddi de. wallaay parce que ay faits yu leer naññ dossiers yu leer naññ. yoo xamante ne ku ko bëgg a weddi ñëwal ñu jàkkaarloo teg ci table nga indi ay preuves yu leer nañ. yoo xamante ni rien que le PDS. rien que le PDS. liñ fi tëj kaso ci ay militants ëpp na téeméer di dem waxuma la yeneen parti Pastef moom fi ñu toll nii moom la ñu ciblé. moom la état bi ciblé. li ñu jàpp ci ay militants Pastef di leen tëj kenn xamul nañu toll. Ndongo Diop moo ci dernier cas ak parmi tant d'autres. donc vraiment lii moom justice boo xamante ni lii mooy sa bilan. war ngaa xoolaat sa bopp da ngay xool ministre de la justice yi fi jot a jaar bu Macky Sall la ñëw bali kenn ku ci nekk. am na sa politique pénale booy teg mais politique bi ngay teg yëpp tëj kaso la. premier ministre de la justice Aminata Touré lan la fi def traque des biens mal acquis jàpp tëjaate. mais bañ demee ba ci biir gis nañ ni ak traque bi doxul de non seulement gisuñu dara mais ñi ngi bëgg a perte seen temps. ci topp ay nit alors que mandat baa ngi leen mandat bi du xaar. 5 ans yi bañ demee ba xam ne kat gars yi nañu bàyyi tëjaate bi ak toppaate bi te commencé liggéey. Aminata Touré ba mu fi jógee ñëw kan moo ñëw Sidiki Kaba. lan la fi nekkee woon jàpp ñoom Imam Ndaw ak ñeneen ñi tëj leen. gis nañ résultat bi. Sidiki Kaba ba mu demee kan moo ñëw Ismaïla Madior Fall dem ñëw dégg nga maama kii ñëw nu mu tuddati Malick Sall non kooku moom moo gën a yées ci ministre de la justice bu Sénégal musa am. musuma gis ministre de la justice c'est le plus nul ministre de la justice bu Macky Sall non maîtriser wul lañ ko jox xamul lañ ko jox. c'est vrai xamul sax lañ ko jox. defante rek la fi nekkee woon ak defante ak magistrat yi defante ak greffier yi loolu rek la fi nekkee woon ba jóge fi. ministre de la justice yi Macky Sall musa am yépp Ismaïla Madior Fall moo ci tane. au moins moom proposé na def na ay réformes yoo xamante ni réformes yoo xam ne yu am solo yoo xam ni statut travailleur de la justice yi tey jii nii am na ci liggéey def na ci liggéey ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen donc moom daal tombam bu ñuul bu ñu ko mën a génneel moom mooy 3e mandat. waaw bi nga xamante ni la mu tëggaat constitution bi. voilà te loolu xam naa ci live bii di ñëw dinañ ci def dinañu waxtaanee 3e mandat donc nii daal mooy bilan justice bi te justice boo xamante ne day doxee nii vraiment loo xamante ne lu ñuy ñaawlu la lu ñuy regretter la te jar na vraiment ñu sopp yëf yi moo tax sama wax bi may wax nit ñi di ma retaan tout le temps dama koy baamtu te xam ne dama leen di wax ni après Macky Sall dina xumb lool wallaay te ku dul sóoraale après Macky Sall lu la neex defal dëgg buñ ko waxee ñuy wax ñu yaakaar ne waxu caaxaan la waaye li ci karaw kanam rawali ba demain fera jour surtout ci loo xam ne day aju ci wàllum justice mu leer na la boo fi jógee sa morom moo ciy teg loxo donc lu jara bàyyi xel la mais tey dañuy ñëw ci 3e point bi mu nekk nemmeeku tour bi nga xam ne gis nañu kii di Ousmane Sonko amal ko commencé ko ci fan yi mu nekk nag 6 jours yoo xam ne war na koo am ci dëkk ak dëkkaat yi nga xam ne dañoo wër Mbour géej ba tax na gis nañu li ci tukkee daanaka grenade lacrymogène yi ca yi ñu sànni waaye population bi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon waaye itam yeneen ci ay wax ak coow lu ci juboon ci digganteem ak gendarme yi nga xam ne wala sax armée bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon topp et tout donc il faut ñu ñëw ci nemmeeku tour bi Pape mais est-ce que autorisation da ko war a am nit ki balaa ngay def nemmeeku tour moo xam dox mbokk moo xam ne leen ak leen ci wàllum politique est-ce que da ngaa war a autorisation waa dégg naa waa APR yi di wax loolu mais di wax lan ñi ne wéy nemmeeku tour bi dañu waroon am autorisation dañu war a yëgoon waroon jël préfet ak yéni mel c'est très simple ku la wax loolu nee ko ban loi moo ko wax ja c'est-à-dire que gis nga nattukaay bi loolu rek dama ni dafa mel ni li oustaz di wax ci diine rek diine moom loo ci wax da ngay indi dal da nga naan yàlla fii ci alxuraan la ko wax saar bii la ko waxee aaya bi wala xadis bi yonent bi fii la ko waxee ku la ne diw mi loi bi lii ak lii nee ko ban article la ko wax fu ko code pénal waxee c'est très simple ku ne Ousmane Sonko dafa waroon am autorisation ci nemmeeku tur bi nan la ban loi moo ko wax. kon Pape bu ñu mën a taxaw foofu en 2009. 2010 ba 2011 moom président Macky Sall mi fi nekk tey. ci jamono jooju li mu doon def daanaka nemmeeku tour la ñu ko mën a tuddee comme ni Ousmane Sonko def tey. ndax nee nañu daanaka wër na 3 fois biir Sénégal. kon jamono jooju moom amul woon fu ko loi waxee woon na autorisation te amul woon autorisation. moo tax Ablaye Wade est un vrai démocrate. c'est ça Ablaye Wade am na lu bëri loo xamante ne lu mu doon toléré bu ko bañoon. amaana ñi falu tey jii nii du ñu falu. yu bëri daan nañ ko tere dañ ko bàyyi woon librement muy déroulé te bien que ñoom ñaar ñëpp nekkuñu woon en odeur de sainteté mais tey jii nii bu ñu c'est-à-dire que
on assiste aujourd'hui à une confiscation de toutes les libertés. C'est-à-dire que toutes les libertés la ñu confisqué. Liberté de manifester, liberté de circuler, même liberté de culte. Liberté de culte sax dañ ko confisqué. En réalité Pastef Ousmane Sonko li muy def nemmeeku tour bi du meeting politique. du rassemblement boo xam ne dafa woote ne nañu daje bërëb sàngam dafa jug dem di nemmeeku ji ay militants mi ngi mel ni yow ñu coro am nga ay soppe. mi ngi mel ni nga ne tey vendredi tey sama soppe yi nekk xaar yàlla fa laay dem. ñoom laay dem dajal. xam nga woote woo daje. te loi bi li muy wax mooy waxum woote daje et puis même woote daje boobu sax dinañ ci ñëw parce que loolu du loi da ko tere de. lu jëm ci wàllum cadre manifestation yi. xam nga dañ naan autorisation et cetera ñi lay wax loolu nguur gi coro ñoo la gën a xam ni. loi wu Sénégal waxul ne boo bëggee def manifestation da nga war a am autorisation ñoo la gën a xam ne loi waxul loolu ku la ne loi dafa wax loolu na la génneel ban loi moo ko wax. vraiment. naka nga mën a comprendre de 2015 à 2022 ci 34 recours pour excès de pouvoir yëpp 4 kese la ci Cour suprême jox dëgg état yeneen yëpp dañ annuler décision état yi. c'est parce que dañuy violation loi yi dafa tar léegi nag lu jëm ci wàllu manifestation. loi li mu ci wax dafa ne. nit ki boo bëggee def manifestation da ngay dem yëgal préfet pour mu mën a jël ay matukaayam. yëgal bi bu teelee ba teel 2 semaines avant manifestation bi bu yéexee ba yéex 3 jours avant manifestation bi. loolu la loi wax yëgal la wax yëgal. donc régime déclaratif lañ nekk. mais waxul ne par force da nga war a am autorisation. je défie tous les préfets du Sénégal képp koo ci xam ne jàpp na ne pour nga def manifestation da nga war a am autorisation nañu génnee loi bi ko wax bu ñu ko waxee ma revoir sama position. ça c'est un. deuxièmement waaw li may loolu ñi may interpeller mooy les commissaires de police et les commandants de gendarmerie. code pénal code de procédure pénale dafa ni. bu ñu ñëw ci lieu de manifestation amuñu droit ñëw procéder directement à des arrestations mais xam nga Sénégal fii ni muy doxee mooy dañ naan wuy préfet interdit na marche bi boo demee rek ñu jàpp la mais warul doxee noonu. kon li fi daloon ñoom Mame Diarra Fam Ahmed Aïdara. mais Déthié Fall. en mois de juin loolu c'est pas loi. non boobu moom mooy jalgati ba te ñooñu sax arrêté wuñu leen dans le cadre d'une manifestation parce que am na ci ñooñu arrêté manifestation bi ngoon na war am na ñoo xam ne suba si lañ leen arrêté woon. c'est-à-dire que loi bi li mu wax mooy même policier bu ñëwee takk der fekk leen ci manifestation non autorisée li ñu war a njëkk a def mooy dóor ay signal dóor leen sommation bu dee guddi la nga utiliser signal lumineux bu dee bëccëg la nga utiliser signal sonore boo xam ne da ngay mën a wax ñu dégg la ban commissaire moo ko fi respecté. gisuñu ko dañuy ñëw rek procéder à des arrestations amul benn sommation boo xam ne dañ koy def je suis désolé mais amul benn sommation nit ñëpp dañuy dem sur le terrain gis nañ li ci xew. donc loolu jalgati la. da ngay dóor première sommation bu ñu wuyul nga dóor troisième sommation deuxième sommation ci ngay soog a xool bu ñu wuy déglu de. loi bi dafa ne boo dóoree première sommation wuyuwul da nga dóor deuxième sommation bu ñu wuyuwul nga soog a disperser xool noo disperser manifestation mais wax la nga arrêté. arrêté d'accord donc. arrêté bi ñuy arrêté nit ñi dem ci manifestation yi Sénégal dañ ko war a bàyyi parce que loolu c'est une violation flagrante de la loi nous sommes dans un régime déclaratif te loolu tous les juristes sérieux de ce pays. parce que nag juriste sérieux laa wax de parce que am na ci juristes yoo xamante ni lu président bëgg ñu taayal ko ko sur mesure loi bu mu bëgg ñu taayal ko interpréter la ko comme ni mu waree te loi moom kenn mënu ko wax loo lu mu waxul loi kenn mënu ko wax loo lu mu waxul mooy ñi naan la ay 2 mandats successifs ak 2 mandats non ñaari mandat yu tolloo la ñu wax 5 ans mais bee 7 ans la woon bii 5 ans ñi wax loolu ñoo wax loolu wàllum waxul de loi waxul loolu de loi waxul ñaari mandat yu tolloo durée de. lan la loi wax. ñaari mandat yu tegle la wax. nul n'a le droit de faire plus de 2 mandats successifs consécutifs. léegi nag ñeneen ñi naan non loi il faut que mandat yi tolloo ban loi moo ko nañu wax fu ko loi bi waxee donc vraiment il faut que l'on revienne aux fondamentaux du droit il faut que ñuy respecter loi ñi nga xam ñoom ñuy jiite. il faut que ñoom ñëpp ñu dëppu tënku ci respecter loi surtout lu jëm ci cadre manifestation yi vraiment il est temps que Cour suprême Conseil constitutionnel vraiment ñu régler ce problème définitivement ñu bàyyi gars yi ñuy demander exiger ñu am autorisation ci manifestation yi mais benn deuxièmement arrestation yi ñuy procéder ñëw ci manifestation jàpp ne kii manifestation bi autorisé ñu jàpp ne journaliste sax dañ lay arrêté donc foofu takk der moom war nañ leen former waat bu baax a baax te à chaque fois nag Cour suprême dañuy jox dëgg manifestant yi waaw à chaque fois dañuy préfet décision bu mu jëlee Cour suprême da koy annuler donc loolu nga gis ne c'est un désordre boo xam c'est-à-dire que aujourd'hui on assiste à une rébellion ouverte du commandement territorial de l'administration territoriale rébellion ouverte lañ fi nekkee dañuy défier la justice te ça c'est grave les préfets du Sénégal tout le temps dañuy défier la justice justice day jël décision ñu ne dee dañ ko appliquer les ministres de la République ñoo dàq défier justice
gis ngeen affaire pharmacie dakaroise Abdoulaye Diouf Sarr li mu ci doxalee. ministre day jël benn décision. ñu dem cour suprême recours pour excès de pouvoir cour suprême annulé ministre décision bi demande ministre bi mu revoir sa décision réhabiliter nit ki ministre bi bañ ba tëdd ci suuf un ministre de la république war na défier la justice. xanaa loi bi tegul ci kawam moom. en tant que ministre. mais xam nga Sénégal moom c'est la république des intouchables. c'est ça. c'est la république des intouchables. Donc un ministre de la république bi nga xamante ni moom moo war a défendre les valeurs moom bu s'il se permet de défier la justice mais keneen ku jug critiquer justice amuñu lu ñu koy wax. amuñu lu ñu koy wax et c'est vraiment bien dommage pour le Sénégal. c'est vraiment bien dommage. ñu desandi ba tey ci nemmeeku tour bi par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy armée bi. ni ñuy sëkkatale kii di Ousmane Sonko ak li nga xam ne tey ji moom mooy convoi boobu daanaka fu ñu dugg fu ñu génn des fois nga gis ci biir internet bi ñu ngi def ay vidéo ne gis nga oto yaa ngi taxaw daanaka convoi bi sax da ngay gis lu ëpp ci ay li nga xam ne tey ji moom mooy oto wu takk der moom mooy ëpp li nga oto yi nekk ci convoi bi. est-ce que loolu aussi loi santaane na ko ak est-ce que moom muy mii di Ousmane Sonko am na droit tam dellu soit ci loi bi pour ñu delloo ko ay droit am parce que topp bi normal xam nga déjà man foofu noonu wax bi may njëkk a wax mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu xam ne politiciens yi jarul ñuy noonu ak askan parce que tôt ou tard seen mandat day jeex ñoom ñu dem ñoom takk der yi ñu des ak askan wi donc am na loo xam ne jaru ko fi muy benn deuxièmement bu ñu toppee leen politiciens yi di digal ba njaaxum am ci dérive am ci politiciens yi dara du leen ci fekk ñoom ñi def njaaxum bi ñoom ñoo koy def subalternes yi nekk sur le terrain aussi di appliquer ordre seen chef yi nañu xam ne bu njombe amee ban bavure policier takk der bu rey nit nga fi gis torture ba policier rey nit ñu topp chef bi joxe ndigal li agent bi ko jëfee rek ngay la ñuy topp donc loolu lu bàyyi xel la maintenant toppaate bu métti bi takk der yi mais loolu c'est une peur tiit la boo xamante ne nguur gi daf ko tiit ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko parce que coro ñun duñu ay militants de ay journalistes lañu dañuy observer di seetlu ci lu wér fait bi journalistes yëpp observer mooy Ousmane Sonko ci ñu mujjee ñëw ci langue politique gi la bokk mais tey jii nii c'est le leader politique le plus charismatique de l'opposition sénégalaise loolu moom lu suñu borom def la da nga koy nangu c'est-à-dire que da nga koy nangu moo am nga bañ ko moo am xam nga kuñ ne jant baa ngi nee na nga bañ ne mënu ko gis kenn mënu ci dara dëgg la léegi nag looloo tax ragal boobu noonu moo tax taxawaay bii ñu am ni ñu gis ko te nag dama ne la amoon ci Khalifa Sall amoon ci Karim Wade waruñ ko nangu ci Ousmane Sonko qu'est-ce qui s'est passé dans ces deux affaires là dañu xam ni ñii ay prétendants sérieux lañ yoo xamante ni mën nañu daaneel bu ñu bokkee ci élection dañuy gagner Macky Sall dëgg la ñu fexe ba écarter leen ak justice loolu dafa war a jeex Sénégal moo tax ma ne xam nga li doy ci waar ci Ousmane Sonko mooy du waa Pastef rek ñoo ko au-delà de Pastef am na ci ñoo xam ne du ñu militant wu Pastef yoruñu carte Pastef mais ay sympathisants lañ moo tax ma ne waa sympathisant Ousmane Sonko ak waa Pastef yi lu mu jaral nguur gi pour ñu écarter Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection waa Pastef na leen jaral lu ko ëpp pour que Ousmane Sonko bokk par force ci élection gisoo fu ñu ko mën a jaar ci justice non parce que dafa am loo xam ne nag coroon mais dafa yomb trop yow nit ki bu la leer ne kii mën na la gagner nga utiliser justice ba écarter ko mais c'est trop facile c'est-à-dire que Sénégalais yi ñoo ko waratul nangu daf ci am combat yoo xam ne ce sont des combats principes yoo xam ne du combat wu rek waa Pastef combat wu ñun Sénégalais yépp la koo xamante ni mën naa am doole gagner la politiquement nga ko fexe ba utiliser justice ba écarter ko loolu daf fi war a jeex dañ ko war a bañ lu mu jar nag ñu def ko bu jaree révolution mais révolution am ci réew mi Sidy Lamine Niass da doon wax ni réew mi révolution rek ko koy jagal dëgg la Sénégal gii coro révolution rek ko koy jagal yëngu bu metti ñii nangu dem tëdd kaso ñii nangu deret tuuru réew mi jaare fa baax les générations futures nekk ci jàmm loolu rek mooy defar réew mi wasalaam loolu laay tàggatoo macha allah amatina solo comme ni ñu koy waxee ngeen gis ko noonu mu di lépp loo xam ne dossier la ci wàllum politique waaye itam ci wàllum justice waaye itam mu nekkoon actualité wax nañ ci kaawu Kabir Mbodj fële ca France wax nañu ci les détenus politiques waaye itam wax nañ ci li nga xam ne ni moom mooy nemmeeku tour bi lépp nag aju ci wàllum justice ci foofee la ñuy jaaree di la tàggu Pape di la jox dig daje vendredi bii di ñëw à 16h rek waaw di wax ni lii moom tàmbali woon la rek daanaka introduction la bu ñu doon ñamal gars yi rek mais dossiers yu tàng yi mi ngi ñëw ci prochain live bi bu leen bàyyi leen ko xel bu baax a baax lépp fi lay leeree ce sera du droit pur et dur comme ni ma ko waxee rek vendredi bi jot lay doon 16h 17h une heure de temps bu tàng jëpp lay doon ci wàllum justice lépp luy dossier rek dinañ ko càmbar ak Pape Thioro Ndiaye donc di leen jox di daje waaye itam di leen safoo di leen faale ci di leen jaajëfal tam ci safoo beeg topp bi gis nañu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen internet yi ni ngeen di def ci plateforme yu Walfadjri yi yokku leen li nga xam ne ni tey ji moom mooy abonnement yi waaye itam yokku leen safoo geeg faale bi lépp loo xam ne rek journaliste waroon na ko ak yéen incha allah rabbi dinañ leen ko indil jërë ngeen jëf mbokk yi